dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd beeg ñun ci AGT News dal leen ak jàmm am nañ mbégte ak kontaante beneen yoon janoo ak yéen di waxtaanee li gën a fës ci réew mi Mansour Faye nag réewum Sénégal fan yi yëpp moom la ñuy waxtaanee lan moo ko waral daa bëgg génn réew mi dem ca bitim réew amal ay tukki waaye ñu daal di ko koy tere. tax na moom mu dem ca cour suprême daal di am juge boo xam ne may na ndogal moom Mansour Faye moomu la mu daal di génn réew mi ndax amagul lenn loo xam ne mën nañ ko notifier que ne moom moomee mooy tax ñu xañ ko génnam fii ci réewum Sénégal loolu nag tax na Mansour gis nañ ko am ay kàddu yu mu yëkkati gannaaw julli Eid al-Fitr bi muy Korité di xamle ne moom bu bëggee génn réew mi kenn mënu ko koo tere moom bu bëggee génn réew mi justice jox na ko ndigal à ce que mu def ko waaye itam citoyen sénégalais la mën naa dem ak dikk comme nam ko bëggee moom Mansour Faye sax kàddoom yooyu mu yëkkati moom la ñuy teewlu ba noppi doog a dikkat ci suñu jàngat bu leen fàttee abonné aimé vidéo bi partagé ko ngir ñu bëri mën cee jot ñu teewlu ko ba noppi doog a dikkat ci suñu jàngat. dafa am loo xam ni il faut que ma wax ko muy maanaam message boo xam ni ci président de la république la jublu moom la Sénégalais yi fal moom la Sénégalais yi jox confiance dama koy ñaan mission mu doxal ko nu mu ko war a doxalee comme nu ko constitution bi santé pour mu doxal ko dina ko doxalee parce que moom mooy garantir suñu liberté mooy garantir suñu sécurité mooy garantir lépp moom mooy le gardien de la constitution mooy rek constitution bi. waaw xam nga dëkk moom yoon la du yoon moom dëkk bu dee ba xam ne nekk na ci dul yoon boobu dootu dëkk moo tax man gëm naa ni ba léegi fi ñu toll suñu justice am na ñoo xam ni ñu am ngor ñu nekk ñoo xam ne seen liggéey dong ma leen tax a jóg moo ci profito di leen baaluwax di leen baalax mais aussi di leen ñaanal jàmm man citoyen la citoyen nag da nga am lu la war am naa droit tukki am naa droit dem fu ma neex am naa droit toog def lu ma neex lu ma yoon sant bañ ma xañee tukki bi dama jublu ci justice waaye rek ginnaaw justice nag dama koy wekk ci suñu borom mu jox ma dëgg moo war a tukki nag saa yi moo neexee dinaa tukki voilà bu neexee yàlla moom tukki moom ginnaaw suñu borom kenn mënu ma ko tere su ma bëggee tukki dinaa tukki incha allah rabbi te bu jotee dinaa ko def incha allah. mi ngi noonu ñoo déggandoo kàddu yi nga xam ne moom Mansour Faye yëkkati na ko moom nee na heure bu ko neexee mën naa voyager mën naa génn réew mi mais tout d'abord li nga xam ne moom la ñu njëkk a laaj mooy xanaa du Marième Faye Sall nekk sëram moo fi waxoon ne seen wayjur bu jigéen dafa feebar nekk ca France moom Mansour Faye moom la waroon a seet si ba taxoon mu jël décision ne dafay jaar foofee gis ko ba noppi doog mën a dem ca fa nga xam ne moom moo di ca Makka xanaa du suñu jigéen jooju di Marième Faye Sall lam waxoon ak tey jii Mansour Faye situation yi mu nekk dafa ute xanaa du Mansour tey la war a gën a mën a yàkkamtee génn réew mi ngir dem seeti kooku nga xam ne moo di wayjuram bu jigéen lan moo tax Mansour defu ko ba tey loolu yëpp ay laaj yu ñu samp la ndax Mansour Faye dafa nekk ci test ba tey wala boog daa wóoluwul décision de justice bi nga xam ne daal dinay génn ngir may ko moom mu mën a tukki comme nam ko bëggee loolu yëpp ay laaj yu ñu samp la loolu yëpp ëlëm suñu xel moo tax ñu gëm ne kii di Mansour Faye décision de justice bi nga xam ne sax jël nañ ko jëmale ko ci moom wóoluwu ko amu ci confiance à 100% jàpp na ba tey ne moom warul génn Sénégal pourquoi c'est parce que moom xam na li mu def fii ci réewum Sénégal moom Mansour Faye xam na bu baax a baax rapport yu Cour des comptes li mu wax ci moom mbirum Covid-19 sénégalais yi ba tey jii nanguwuñ koo bàyyi mu sedd pourquoi c'est parce que Mansour Faye la ci ëpp ca loxoom la jaaroon mbirum seddalem dundu gaak yu ni mel lépp Mansour Faye da ci am part de responsabilité bu mag a mag a mag a mag loolu moo tax ñu gëm que ni état bi du bàyyi Mansour Faye mu tukki dinañ def seen kéemtalaay kattan ba jaarale ko ci yoon ba moom Mansour Faye moomulee ñu teg ko fii ci réewum Sénégal mu bañ fee génn ba heure bi nga xam ne moom mooy jot ngir moom ñu déglu ko xam exactement suñu ay koppar fan la ko jaarale lan moo waral sénégalais yu bëri bëgguñu Mansour Faye mu génn dégg nañ Aminata Touré wax ko ak ñeneen mooy ne Mansour bés bu génnee réewum Sénégal gii du ñëwaat ça c'est très clair Mansour bés bu génnee Sénégal ce qui est sûr mooy du fi tegaat tànkam comme ni ko gars yu bëri defee kenn ki ñu ci gën a nemmeeku moom ñëpp ràññee ko
mooy Mame Mbaye Niang moom mi nga xam ne moo toogoon fii moom ak Ousmane Sonko doon xëccoo ak moom ba tey li ci xew yëpp xew ci waaye tax na gars yi gën a yeewu gën a xam fan la ñuy teg suñu tànk ba waral Mansour Faye mile sénégalais yu bëri di sàkku asak mu bañ a génn ci réewum Sénégal waaye ci kàddoom yi ba tey boo ko dégloo da ngay gis ne moom Mansour Faye mi ngi wane sax ne rupture am na ci réew mi jamono bi nga xamee ne Ousmane Sonko ak ñoom Bassirou Diomaye Diakhar Faye waa Pastef sax en général ñi ngi nekk ci opposition ñëpp gis nañ di doon xew ci réew mi Ousmane Sonko di daan bëgg sax génn julli ji ñu xañ ko barricade këram xañ ko nekk ci jàmmam xañaale ko sax waa koñam ak ay njabootam mu nekkoon lu métti lool te moom Mansour Faye mii xam na ne jamono jooju li ñu doon def Ousmane Sonko dëppoowul woon ak dëgg waaye tey lan moo xew moom Mansour Faye mi ngi vaquer à ses occupations amul leen luñ ko toppee amul leen luñ koy bundu xataalee wala luñ koy sonalee muy wane ne réew mi rupture am na fi waaye nag am na loo xam ne mënut a ñàkk mooy ne moom Mansour Faye dafa bëri lu ñu ko dénkoon sénégalais yi soxla ñu leeral ko justice ñu jàpp ne tôt ou tard dina ko woo haute cour de justice moom du ñàkk ne moom Mansour Faye moom la dina ko déglu ngir xam dëggantaan alalu Covid 19 bi fan la dugg ak lañ ko dénkoon yépp jamono bi muy nekk fii ak le système moom ak Macky Sall lan lañ ca daal di def loolu moom moo waral ki nga xam ni moom moo di Mansour Faye boo ngeen ko déggee ci ay kàddoom interpellé wul sax état bi mais dafa interpellé directement Bassirou Diomaye Diakhar Faye le président di ko fàttali ne moom la sénégalais yi fal lan la jublu ci loolu division diviser pour mieux régner boobu ba tey nag Bassirou Diomaye Diakhar Faye le président nekk au pouvoir ak Ousmane Sonko le PM gars yi ñi ngi def seen kéemtalaay kattan ngir bëgg leen séparer bëgg leen xàjjale lan moo ko waral c'est parce que Ousmane Sonko da leen di gêner Ousmane Sonko leen jàpp ne moom mooy tirer les ficelles ñoom jàpp nañ ne lii di tegu ci seen kaw du président Diomaye mais Ousmane Sonko la alors que mbir yi demeewul noonu Sonko talu leen amul seen jot amul seen yitte Sonko li ko yitteel mooy naka lay def ba génnee sénégalais ci coono yii nga xam ne ñoom ñooñu ci dugal Ousmane Sonko ci liggéey la nekk gis ngeen ne sax léegi dafa wàññi ay publication am wàññi ay génnam pourquoi parce que bëggul di gêner action yi nga xam ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye da koy war di ko mën a daal di teg te bëggul itam leadership am di suuxal président image am alors que loolee lu ko yomb la moom Ousmane Sonko mais defu ko lan la jiital liggéey lan la jiital jublu ci li nga xam ne moom la ko Sénégalais yi doon xaaree ndax dafa am contrat bu am solo boo xam ne daf ko signé woon ak ñun mooy ne suñu Sénégal gii dinañu ko soppi te duñu mës a toog ba ne am nañ déception lii ñun ñëpp xam nañ ne Ousmane Sonko waxoon na ko ca meeting bu Kër Massar boo xam ne ñu duñu jug te duñu tay ci di ko fàttali waaye tey jii ñoom Mansour Faye lenn mooy seen yitte mooy fexe ba Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye seen tandem bi nga xam ne moom la ñu formé ñu def le tout ba séparer leen waaye nag c'est peine perdue loolu mënul nekk c'est impossible li ñu gëm mooy Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye li waral seen ànd bii sax te muy saxi ji abadan mooy dafa am lu ko lal muy ngor am itam lu ci nekk muy dëgg moom moo ko lal dëgg moom mooy base bi moo daal di téye diggante yi nga xam ne moo nekk ci Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye te nekkul lu ñuy forcer nekkul itam loo xam ne dañ koy maquiller ngir jëm koo gëmloo Sénégalais yi loolu moo waral c'est peine perdue lii nga xam ne Mansour Faye mi ngi koy jéem moom ak ay nitam. beneen mbir mi nag ñëpp xam nañ ko mooy ne Mansour Faye tey jii mi ngi wax ci mbirum justice mooy li ñu wax sànq rek rupture am na ci réew mi bu demee moom bay dem di utali justice ngir mën a am gain de cause ci li nga xam ne jàpp na ne moo ko naqari moo ko métti war naa nangu ne tey jii rupture am na ci réew mi te nag na fàttaliku ne démb ak bërki démb justice amoon na ci réewum Sénégal waaye ban justice moo fi amoon justice bu tëddeewul njaaxaanaay justice boo xam ne du woon ndey ji seex justice boo xam ne ñoom la fi nekkaloon Ousmane Sonko ñu tegoon ko ay coono yu dul jeex Pastef ñi nga xam ne ñëpp ñoo nekkoon di xeex pour démocratie réewum Sénégal ñu dunduloo leen lu métti te pourtant lépp ci justice lañ ko jaarale woon kon moo lay wan ne tey jii suñu Sénégal soppeeku na suñu Sénégal changé na am na ci nag loo xam ne bu ñuy waxtaan faw ñu waxante ko te muy dëgg mooy ne justice moo jox ndigal ki di Mansour Faye ngir muy mën di tukki ca na mu waree état bi nag ñu ngi sàkku à ce que mu teg moom itam ay jéego ngir loolu bañ a antu lépp ñu jaarale ko ci yoon ndax kat ñun ñoo woote woo ñu respecté
ak yelleefu képp kuy sénégalais et le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye est le président de tous les sénégalais et la justice est là. La justice est rendue au nom du peuple justice bi sénégalais yépp la fi nekkal kon Mansour Faye itam sénégalais la dañ koy nangul ne justice moo ko jox li nga xam ne moo di décision boobule kon war naa tukki ca na mu waree moo tax ñuy interpeller état bi à ce que jéego buñ mën a def ñu def ko jaarale ko ci yoon ba nga xam ne moom Mansour Faye moomulee ñu mën a génn réew mi ba keroog ñu leeral lépp loo xam ne dafa soxal sénégalais yi surtout 1000 milliards yu Covid 19 yi réew mi nag ni ko président wootee. jàmm lañ fi soxla salaam lañu fi soxla dëgg la waaye jàmm jooju nag li koy gën a lal moom mooy justice yoon ñu tëral ko lépp loo xam ne gars yi defoon nañ ko fi bëgg nañ ñu leeral ko loi bi nga xam ne moo ñeel amnistie bi Macky Sall defoon ngir muur lépp lu mu fi defoon ci ay ñaawteef moom ak ay nitam loi boobu dinañ ko interpréter waa assemblée nationale dinañ ko ceytu le 2 li ci am ba des mooy sénégalais yépp li nga xam ne yittewoo nañu ko mooy xam dëggantaan ñi nekkoon ci ginnaaw yooyu le xewoon ci réew mi lan moo ciy doon seen responsabilité suba ak itam nan la ñuy def ba justice ñu rendre ko par rapport ak ñaawteef yooyu yëpp nga xam ne amoon na ci biir réewum Sénégal loolu yëpp nag di wane ne Sénégal am na changement bu fi am waaye sénégalais yi li ñuy gën a sàkku mooy yoon boobu ñu doxal ko ci anam bi mu waree ngir jiifal xol yi waaye itam lépp lu fi xewoon ñu situer responsabilité yi jublu nag ci liggéey vers un Sénégal nouveau boo xam ne kenn ku ci nekk da ngay xam say àq ak say yelleef di ko def waaye itam respecter àq ak yelleefu keneen lii mooy Sénégal bi nga xam ne moom la ñu bëgg Sénégal boobu nag dafay ànd ak li waa Y'en a marre doon woote woo jamonoy 2011 tey jii ñu gën koo soxla gën koo war a mën a jëmmaal mais un nouveau type de sénégalais tàmbali nañ koo am nag ndax sénégalais yeewu nañ éveillé wu nañ ci liy xew ci àdduna bi xam bu baax am réew nan la war a doxee ki ci def nag rôle bu am solo bi mu ci joué mooy le PM Ousmane Sonko jamono bi muy nekk ci opposition ba tey jii daa yàgg waxtaan ak sénégalais yi yàgg leen yee xamal leen ne mën naa nekk c'est bien possible Yes Weekend bi nga xam ne ñu ko doon wax fële ci États-Unis tey jii la gën a yey fii ci réewum Sénégal ndax am nañ autorités yi nga xam ne ñoom ñoo ci war kii di Ousmane Sonko ak le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye seeni loxo set nañ ndab bi ñu leen jox nag moo tilim mooy lan nguur gi ñu leen yakkal jamono jii nag balaa ñu ci yakkal Sénégalais yi lu ñu mën a lekk faw ñu raxas ko ci jubbanti la ñu nekk dañuy jubbanti lépp raxas tilim yi fi nekkoon nga xam ne gars yi ñoo ko fi bàyyi ba mu set bu ko defee ñu mën ñoo toggal lu neex lu baax loo xam ne ñëpp dañ ci mën a jëriñu te duñu sempi loxo kenn ne ko bokkoo ci déedéet ñëpp ci ànd booloo sukkandoo ci def ko comme ni ñu koy defee dans nos familles traditionnelles mu nekk loo xam ne kenn ku ci nekk di nga xam la ci sa cër nga jël ko te du am lenn lu nga ciy teg ci coono wala ci injustice lii mooy Sénégal bi ñu bëgg lii mooy Sénégal bi ñuy wootee lii mooy Sénégal bi nga xam ni Macky Sall Mansour Faye ak i nitam joxuñ ñu ko woon te Ousmane Sonko le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom lañ ñu proposé moo waral ñun sénégalais yi ñu war a gën a taxaw farlu ngir jàppale leen dimbali leen gars yi teel na lool ci 1 an ñu bëgg a fay def bilan boo xam ne mënul nekk li leen wax sànq rek ndab bi dañ koy raxas bi nag mooy jubbanti bi heureusement ba am nañ ñi koy raxas ñoo xam ne dañoo jub tey jubal kon nag nañu am confiance ci lu ni mel nañu am yaakaar ak njort bu rafet que ne Sénégal gii dina baax loolu nag du yam rek ci ay spéculation déedéet dafa am ay actes yu concret yoo xam ne ba tey gis nañ ni gars yi ñi ngi nekk di ko teg loolu nag di ay jéego bu fekkente ne ñun sénégalais itam jàpp nañ ci gëm nañu ne dinañ jëm vers de l'avant dinañ am Sénégal boo xam ni bu mucc ayib lay doon par rapport ak séntu biñ ci am muy horizon 2050 bi nga xam ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye lam ci bëgg mooy ñu am Sénégal bu naat Sénégal bu juste Sénégal bu équitable boo xam ne kenn ku ci nekk la nga yeyoo dañ la koy jox te muy sa àq ak sa yelleef kon gars yi lii moo nekkoon jàngat bi Mansour Faye nañ jug ci ay mbiram Sénégalais yi loolu lañ jiitewoo soxla nañu ko lool te yemul ci moom kese bëri na ci ñeneen ñoo xam ne tôt ou tard li ñuy sàkk mooy ñu teg justice lañ defoon ci réew mi ñu situer responsabilité yi ñu ca amee daan ba ca war ñu teg leen ko te nag bu dee defuñu dara defuñu lenn amul lenn ñu leen mën a toppee ngalawaay dañ leen bàyyi ñu dem ak dikk ci nam waree voyager fu leen neex bu leen neexee sax ñu génn Sénégal te bu ñu ñëwati lii moom mooy dëgg te faw ñu koy waxante ñu leen di gërëm di leen jaajëfal ñu joxante di daje beneen yoon ci beneen jàngat jërë ngeen jëf. AGT News.